bari gëm nañ te loolu ñu mel ni ñoom Idrissa Seck ñoom ñoo ko jàngal xale yi fii ne politique da nga ciy dugg pour sa enrichissement personnel yow nga am alal nekk milliardaire am si suuf si am si àll bu loolu moo tax effectivement mu mel ni genre jiiru da ngay buuxante pour mën a nekk président de la République ñu ci bari amuñu projet pour Sénégal donc loolu moom moo fi nekk gaz bi nag bu ñu gis Saint-Louis war ko exploiter normalement nee nañu 2024 lay commencé pétrole bi nekk Joal Sangomar nee nañ tamit 2024 bii lay commencé donc xaalis bi dugg ci état Sénégal xaalis bi dugg ci koom-koomu Sénégal loolu jàpp naa ne moo tax effectivement nombre de candidats yi ñu bëgg a nekk président de la République yokk boo xam ne vraiment jéggi na dayo man nag dama jàpp ne loolu war nañ koo régler naka nañ koy régler mooy sur le plan institutionnel man jàpp naa ne président de la République dafa war a dem fu ma xam ne nekkee benn il doit être justiciable